la xolu Sénégal la sénégalais yi am ci sa biir xol. te loolu feeñ na ci saa boo jotee ak yoon. ñu ne xëy na ay projet la xëy na mbirum économie la xëy na ay suuf la xëy na nangam suñ demee dañuy fekk mbirum plaisir rek moo la jotee leeg askan moo la jotee leeg Sénégal ñaari yoon. kon loolu day wane ne sa jëmm. moo la ñor ci réew mi rëy sa jëmm sa doom sa jabar loolu nag égoïste lay nirool. bi ngay dem bi nga nee damay yari sama doom. parce que dama bëgg a génn ci voie publique pour yar sama doom laa la waxoon bu ñu waxati loolu ñun waa Sénégal. mënuñu fee am Youssou Ndour. mu yar muy nekk lim doon. ba noppi yar Birane Ndour. ba mu doon ko. ñu am El Hadj Ndiaye mu doon lim doon. ba am doomam jooju Ndiaye. Abu Ndiaye Abu xaw ma Abdoul. am Sidi Lamine mu doon lim doon ba defar Cheikh Niass. Waali sax Thione Seck defar ko te teewul muy waykat. nga yow amoo fi télé amoo fi journal amoo fi rajo amoo fi bureau. buñ xam. nga ne télé fi nga ne da ngay bàyyi public bi pour mën a yar doom. ñun Sénégal kon ñun yow doo am fort. waxoon naa la ko keroog ba ngay bàyyi. ñëwaat gi nga ñëwaat ngir sa téléphone yi jabar nag. dafay wane ne. doo nit koo xam ne Sénégal jaral na la dara. waaye yow sa jabar ak sa doom ak sa plaisir bopp rek. moom moo la yëngal. bi ci des mooy li téléphone yooyu nag dinaa ci taxaw. wax na ne. téléphone yi dafa am document yu ñu yaakaaroon ne ma nga ca. noonu nag danoo bokk ci bàyyi caaya yi nga xam ne liiru ñuy léefur. liiru ñuy journal waaye dañuy déggandéem. téléphone yooyu nag yirim maa ngi àbb Mbay Ngoone Fall di la wax yirim baasi na boo ca. waaw yirim. waaw baasi na boo téléphone ba dem na waaye lu mu yóbbaale ba tax ngay daw di njëkkanti. waaw loolu nag dañ koy déggandeem ñun bàyyi caaya yi nga xam ne bokkuñu ci waa public bi noonu. waaye daal yirim baa téléphone ba lu mu yóbbaale ay document rek la. waaw baa daawoo ca sinap. li ndem yàlla wax nga dëgg téléphone. man daal dama ko ne baa daawoo ca sinap loolu daal laa ko wax. booy noo ko doxalee nii affaire yëpp nag yu ñuy dégg ñun comme ñun. ay bàyyi caaya lañ rek. dañuy déggandeem. kooku moom maa ko ci soroxal noonu. waaw. bi ci des mooy livre bi. waaw dafa présenté livre bi daal ne maa ngi leen di indil. enquête bu fort. enquête bu fort boo xam ne. passé na sax enquête gendarmerie. loolu la wax waaw maanaam passé na sax enquête journaliste. jege lool ak enquête yoo xam ne gendarmerie koy def. ñu ne ko lax lan mu ne ngir xamal sénégalais yi lépp lu bees. loo xam ne xamuñ ko woon. livre bi nag maa ngi def Yirim Seck ak képp ko liir. waaw lenn loo xam ne Yirim Seck jëlewu ko ci télé baa ci rajo. waaw maanaam loo xam ne bi ko Yirim Seck di wax sénégalais yi xamuñ ko woon moom amul ci livre bi. ah bon man nag damaa jàpp ne seetu gi mu nekkoon. waaw di gis lu bees. waaw moo tax mu jàppoon ne lu bees loolu mi ngi koy def ci téere bi. waaye maa ngi lay yëgal ne lu bees ñëwul ci sa téere bi. gis lu bees macha allah. waaw loolu. dinaa ko wax. beneen bi ci des mooy. gis naa ko mu ne sàcc yi sàcc téléphone bi. waaw. waroon nañ koo may présomption de innocence. mooy xam ne nit ku yeewu la. yeewute googu ngay ñaan sàcc yi ñu may la ko. mënoon nga ñu koo may ñun sénégalais yi. ci nga xam ne. ñun tamit yeewu nañ. ba booy jaay sa pilim baa nga ñuy nax. nga naxee ñu lu xóot quoi. pas lu ndaw lii. parce que fi ma ko mën a teg mooy man. Yirim ni muy jaayee ne dafa yeewu dafa am réseau dafa muus. jàppoon naa ne buy wax ci man. maanaam dina wax un peu loo xam ne dina ma wóor ne lii enquête na ko. waaye moom li mu wax ci man. maanaam mooy loo xam ne ku may xool ci télé sax su la neexee nga xalaat ko ci man. moom waxul lim xam ci man mais lim xalaat ci man la wax. xalaatam voilà loolu nag dafa wane ne Yirim. maanaam ku yab sénégalais yi la. parce que. wax na ci biir ki livre bi ne Qatar. ak Géejawaay ñoo tolloo. waaw Géejawaay. Géejawaay de ma ngay ndam. xam nga Qatar lan lay tollool. Qatar. aéroportu Qatar. mu ëpp ñetti yoon. Géejawaay. aéroportu Qatar rek. maanaam 36 mètres carrés la. livre bi c'est maanaam mu ëpp ñetti yoon. Géejawaay. mu ëpp ñetti yoon Géejawaay. waaw 36 kilomètres la. Géejawaay. aéroport Qatar. te Géejawaay 13 kilomètres carrés la. te loolu moom du faute de frappe.